sagal Ndiassane weesu nanu bis yóbbu yu ba def suñu cérémonie ca suba sa xool leen tànt bi mbooloo mi ma laaj leen tànt bi rafet naam rafetul gàmmu gi neex na wala neexul Cheikh al Khalifa jërëjëf te waxal ñu sëriñ bi waxal ñu xalifa bi ñun taalibe yëpp ñi ngi àndandoo naan ko jërëjëf te yaa yor kàddoom suñu xol yi sedd na guy ku yokkul da ngaa wàññi waaye kunta lépp yokku na ñu ngi ñaan yàlla na fi yàlla yàggal sëriñ bi yàlla na la fi yàlla yàggal te nga ànd ak wér rawatina discours ren bi ci cérémonie bi ku fi teew sa xol sedd na am déet discours bi ku fi teew sa xol sedd na même ñi taxaw ci télé yi yëpp discours bi la ñuy commentaire fa tabarakallahu yal na yàlla dolli sa sutura yal na la yàlla yàggal yal na yàlla dolli sa wér ñu ngi àndandoo xam nañ ni sonn nga lool moo tax du nu yëg sunu coono démb ba ngay génn kër sa bërki démb kër sëriñ Ahmed Khalifa Bekkaay nee naa la dalal nga sama xel damay yaakaaroon coono waaye yow mi nga xamante ni yow la yàlla jogal nga yor baatu sëriñ bi 3 heures du matin nga ñëw di jokk mbokk ah kon ñun nu ñu war a def ma ni dootuma ci yëg dara dama ni bu ma nelawee rek na ngeen ma yee kon Cheikh al Khalifa mu ngook ñëw nanu nag ci njeexital gi nii nga ko daan defee njaboot gaa ngoog loo leen dénk ñu jël kun waaw moom dafay seede ci li ma wax ci Cheikh al Khalifa moom mii de nee na mënta wax waaye faw mu sànni ci kàddu allahu akbar nee na moom fi mu dëkkee dëkkandoom la nee na secteur bi mu ne amul ko mu joxul reer moom du jënd dara lépp Cheikh al Khalifa moo koy defal nit ki bu la defalee lu baax faaw nga wax ko koñ bi amul ku des biig soxnaam noonu lekkul dara bàyyi kenn loolu rek la amoon lu muy wax waaye yow li nga seedee mata seede xaqul jaar Cheikh al Khalifa ah seede boobu daw na yaram yëg nañu coono ci yow di la ñeewante waaye li ma doon wax rek moo nekk ni wax naa ni lépp lu ko sëriñ bi jox mi ngi koy bokk ak nit ñi ba ci ñi feebar ba ci ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw muy tabaski muy korite muy gàmmu muy guddi cheikh bu muy bis yi nga xamante ni dara xewul bis bu nekk buntam tëjuwul yàlla na yàlla dolli sa sutura njaboot gàngo kunta Cheikh al Khalifa naatiqu rasmi al Khalif di porte parole sëriñ bi di porte parole famille bi mu ngi ubbee kàddoom di wax ni ginnaaw bi nu sante yàlla nee na sant bu baax a baax ci yónnentu bi ñu xalifatul am li tariqati al qadriya a cheikh bu sidil muxtaar yónni ndax ki ñu wax ni moo fi toogal yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yónni la nee na coono amatul ci loolu kuñ ni moo fi toogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ak yow naan deel wax ak nit ñi bànneex bu ëpp loolu ne coono mënatu cee tegu ñi ngi ñaan xalifa bi yàlla na fi yàgg lool sànd ak wér ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax cheikh bu Mouhamed Kunta di doomi cheikh abina amatal kunti waral bërëb bi tëdd ci bërëb bi bu ñu koy tudd guddi yi ndarga moo tax ak lay taayal wax waaye guddi yi kenn rekk ko moom muy maamam sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag mënoo ko tudd di tudd keneen ndax ku mu mënti doon ci kooku la doone li mu doon tudd kooku rek moo mën a wàññi bàkkaar bari looy tudd kooku
rek moo mën a defar xol baril di tudd kooku rek nga mën a amee yaqin ni yàlla du la fay bor ci bàkkaar yàlla du jël say tuyaaba di ci fay bor bëgg kooku di teewlu kooku rek moo la mën a doon nga def nga doon exemple ci bépp anam kon sëriñ baa ngi sant képp ku ñëwoon ngir rasulullah ndax ku ni hasard amul xamoo ni yàlla toll wa tilka al ayyaamu nudaawiluha firi bu gudd la am waaye faalun lima yurid mooy def lu ko soob firi bu gudd la am yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam léppam histoire la bu nit mën a jàngat jariñu ci nee na waaye sunu borom bi ne bu xobu garab waddee man maa ko waddal te maa joxe ndigal xobu garab ba wadd moom sunu borom bi tabaraka wa taala ni inna jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum maa leen def ngeen nekk ay xeet nekk ay nation yu wuute ki gën ci yéen nag mooy ki ma ragal man yàlla allahu akbar waaye laata ngëneel googu doomi aadama bu ne li ko yàlla defal mooy wala xadd karam naa bani aadam yàlla nee na man maa teral doomi aadama kon teraanga yàlla jooju yonent yàlla muhammad la ko njukkale ndax doomu aadama la ko jox ba tax mu teral doomi aadama yépp kon ku teddati rek yaa teddadil sa bopp waaye ku teg yonent yàlla muhammad bët doo teddadi mukk sallallahu alayhi wa sallam Sénégal am lu kenn amul bis bi njëkk ñu koy waajal ñu ni ci weer wii la gane àddina Sénégal yëpp maase woo xel yëpp dem ci juddug rasulullah gàmmu gi ñëw ñun ñëpp ñu gàmmoondoo ñëpp pare ni nañ leen dem Ndiassane Tiijaan Murid Xaadir Laayeen ñëpp daje ci pencu Ndiassane ndax gën a jege nag gën a yay islam bu doon am propriété alul kunti na propriétaire privé bi di doon ñoo koy moom ngir lan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen maam Uqbata bnu Naafi mooy seen maam dugal fi islam Cheikh Sidil Muxtaar Kuntiw di seen maam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani di seen maam ku ci nekk ci ñoom am taxawaay boo xam ni defar na àddina kon ku teew Ndiassane am na loo war a yëg yëg-yëg bu njëkk bi nag waaw lu xew waa lan la lu ma fi indi lu ma fi wut si ku tax ma ñëw lu tax ma ñëw lan lay yóbbaale sama coono sama alal sama jot sama sacrifice lépp lu ko waral kon lan moo war a dellu si ci man kon sëriñ baa ngi wax ni képp ku ñëw Ndiassane benn sërice rek la lay jox nañu gën a bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ndeysaan koo xam ni boo ko bëggee te di ko topp te di ko roy sa lépp baax sëriñ bi nee na nanu ko bëggal yonent bi moom sëriñ bi ñu bëgg ko nee na amul solo nee na nañu bëgg rasulullah nee na nañu maase ñun ñëpp xam ni yoon ci Yàlla Muhammad mooy masalul aala mooy maadinu sutami mooy taaha mooy yaasin mooy muzammil mooy mudassir moom rek la yàlla rus kudul yonent bi yàlla mën naa def ci yow lu ko soob kenn rek la def ci moom lu ko soob te dootu ko sooba di mukk muy Sayyidina Muhammad kon nanu leen jàpp ci moom ren ba déwén ñu xoolaat ndax jàpp ci moom jar na ko wala jaru ko nañu leen xeex ak seytaane ci Sayyidina Muhammad nañu leen bëreeg seytaane ci Sayyidina Muhammad nañ leen bëgg la mu bëggoon nañ leen jëfe la mu ñu doon wax nañ leen doxale na mu doon doxe ci yërmande ci yaatu ci woyof ci mën a wann mer ci mën a jéggale ci mën a jellale kon ku jóge Ndiassane koo fekk ci sa koñ te ngeen amoon jafe-jafe xamal ni yaa ngi jóge ci Seydina Muhammad nee ko baal ma àq te mu gën ci yow te mu dëggu ci yow ku dencoon dara lu nara lor nit ci bépp façon boo yeggee imbi ko suul ko ngir jëmmi Seydina Muhammad ku yéene woon dara muy safaan ak kooku mën a yéene nga jóge Ndiassane na dañ ci yow ba jeex tàkk ngir jëmmi Seydina Muhammad ndax kooko taxoon nga ñëw sa coono googu lan la lay jariñ boo ko royul moom koo xam ni ay noonam guddeeg bëccëg rey ko rek la nu bëggoon koo xam ni ay mbokkam guddeeg bëccëg tëru ko ngir mu torox rek koo xam ni juddu amul baay ñeenti at mu ñàkk ndey ñeent fukki at ñu yónni ko adduna yëpp ni ko du dëgg koo xam ni guddeeg bëccëg mu ngi xool ñi ngi xool nuñ koy faate ci zahir ak ci baatin pexe bu ne def nañ ko ko waaye ña ko doon def te mu xàmmee leen kenn ku ne mu ëmbal la ak yiw allahu akbar te teewul fa mu bëggoon a yeggale lislaam yeggale na ko fa soxor siis yàq der jëw xool nit ay ngëneel yu nekk ci moom ba mu metti la nga ni Ndiassane la jóge ci gàmmu yonent bi waaye mënoon nga toog sa kër waay tabala sunna la aaday kunta la aaday tariqatul qadriya la bu ñuy tëgg tabala Cheikh bu Jóob di subhanallah ni sa xol di bége yàlla ngi rocc ci yow ay mbir yoo xam ni yu gënul la te yëgoo ko kon boo dalee ba xaal bi wàcc rikk waay ngir mbir yu gënul yooyu génnoon ci yow fexeel ba bu mu duggaat ci yow nanu maase te xam ni yàlla lim nu wax du ko weddi ba mukk yàlla limu nu dig faaw dana ko def yàlla lim nu sant buñ ci góorgóorloo
lam ñu dig lépp dana ko def te lenn rek la ñu dig wa ma umiru ila li yabudullah muxlisina lahu din xunafa wa yuqimu salat wa yutu zakat wa dalika diinul qayima digal li ñu ludul ñu jaamu ko beneen digal bi mooy bëggal ko yoon ci Yàlla Muhammad rek royal ko yoon ci Yàlla Muhammad rek yonent boobu nag moo wax ni sa imaan du mat mukk lu dul yow Cheikh al Khalifa li nga bëggal sa bopp da nga koo bëggal Cheikh bu Jóob mii waaye ana kii gas ana kii suul ngir faagaagal ngir baare sa mbokkum jullit yonent bii ñuy màggal tey moo waxoon ni benn lumb moo nekk ci nit su baaxee léppam baax bu bonee léppam bon mooy xolam kon ñu defaraat xol yi ne kii ñuy màggal moo waxoon ni innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa jëf yëpp mu ngi ci yéene kon nanu sellal yéene nit amul lu dul la mu jëf nit amul lu mu jëf la mu yéene la am allahu akbar kon ñu sellal yéene yi kii ñuy màggal tey moo waxoon ni inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa ila amwalikum innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum moo waxoon ni yàlla yéen sumay taalibe xoolul seen yére yu rafet xoolul seeni taax yu gudd xoolul seeni oto yu luxe seen xol lay xool ak seeni jëf te lu nekk ci xol feeñ ci jëf kon sunu mbokku taalibe yi ñu bokk Seydina Muhammad yàlla bari yërmande yàlla yaatu yàlla bari xéewal te doyewu ko dara lu dul jaam ñi sàq mi nag benn bunt rek la am muy Seydina Muhammad kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di massawu képp ku fi ñëw nag ci jamono ju metti ji ñu ne ak condition yu metti yi leen Ndiassane accueillir ci contexte bi nu ne muy nawet ñuy ñaan nawet bi yal na barkeel ñuy ñaan sunu réew mi yal na fi jàmm wàcc lii ñuy jëm muy ay élection sëriñ bi ne élection yàgg na fi am réew mi yàgg naa am ay yëngu-yëngu tey taxaw leen seetlu lan la jariñ ku ci faatu lañ la jariñ mbokk gu ci tas lan la jariñ diggante bu ci ñaaw la wees wees na la wey wey na li ci kanam mu ngi sunu kanam nañ leen ko rafetal wuutey gis-gis warta tax ñuy noono ci biiru mbokk lum nit di jàpp mbokk ko gën lu nit di def te yàlla tax ko gën kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di sant comité d'organisation bi ndax organiser gàmmu metti na di ko jaarale ci coordonnateur Alaji Mamadou Kunta ak ñi mu àndal ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax ndax xam nañu li ñu daj ñuy sant bépp mbokk nag yaa xam ndoo mbokkoo ci geeñu ak ci meen ak ci pas-pas képp ku bokk ci processus su gàmmu rek sëriñ baa ngi leen di sant ndax ku ni Cheikh al Khalifa mooy président organisation bu gàmmu Ndiassane bu gàmmu Ndiassane réussir nañu xam ni Cheikh bu Sidi Makhtar la ak ñamu digaloon ñu ànd ak Cheikh al Khalifa mu ngi sant képp ku ci participer ak képp ku fi ñëw
joxe sa addiya ndax ku fi ñëw loo joxe lu mu rëy rëy rëyul ci yonent bi lu mu tuuti tuuti tuutiwul ci yonent bi ndax yonent bi ba mu rëyee dara rëyatul ba ko yàlla tànnee dara tuuteetul kon ku fi indi sa dara muy hadiya ndax yonent bi kenn du ko dimbali ndax dafa dimbali ñëpp ku dimbali ñëpp nag kenn du ko dimbali kon mi ngi ñaanal képp ku ci participer ci addiya di dërëm ba fa mu toll ak bépp moyen ak bépp jëf ngir baaxal bisub juddub yonent bi di bisu ngénte li sëriñ bi daal mu ngi ñaan na ñëpp delluwaat ci jàmm di ñaan kon chauffeur si nañu def ndànk xam ni ndànk mettiwul te ndànk taxute teewute yegg fa nga jëm teewute yegg fa nga jëm yar ak teggin ndax ilayhi yas'adu alkalimu tayyib wal amalu salih yarfa'uhu yar ak teggin ak dal rek ci la sutura mën a juddoo te bu sutura amee lépp baax kon sëriñ baa ngi santi mbokkam ndànk ndeer sanc guyet ak bépp dëkku kunta bu nekk ci Sénégal di sant njabootam gi nekk Saloum ak seen dëkk yéen fa yilif di sant dëkkandoo Ndiassane yëpp yi dëkk ak ñoom ci dëkkin bu rafet di sant ay rakam commencé kër Cheikh Albekaay ba kër Cheikh bu Mohamed Kunta Bay bu muy jaat ak bépp kër Kunta lu Cheikh Bun Ama wala Cheikh Sidil Muxtaar meññi nga nekk ci dëkk bi sëriñ bi nee na lu nit nekk te di ko xeeb nit a ngi jonkan di yaakaar mu torox kon benn solution rek la ñu am nañu bari lu ñuy def yaa sattaaru ngir yàlla sutural nu sutural njaboot gi sëriñ bi nee na jamono ji lu nit def bàkkaar la nañu leen bari lu ñuy def astaghfirullah ngir yàlla jéggal nu sëriñ bi nee na jamono ji lëndëm na metti na xat na jafe na benn leer rek moo mën a décanter situation yi muy leeru rasulullah kon nañ leen sax ci salaatu ala nabi wassalaamu aleykum o mat na tàllal leen loxo yi sëriñ baa ngi ñaan jërëjëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واجعلنا مسلمين لك من ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أنت أمرتنا بأن نصلي على حبيبك وصفيك وخيرتك وأنت صليت على قدرته أنت أول من صليت عليه أنت وملائكته اللهم بحق صلاتك الذي صليته على حبيبك تقبل صلاتنا وانزل علينا بركة صلاتك علينا بالسر وبحق اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد نبي الأمي الذي تنحل به العقد وتفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها عندك أقصى الغايات بالخيرات في الحياة وبعد الممات صلاة يجعل لنا فرحا وفرجا ومخرجا
وسرورا وعزة ورفعة ونعمة ورزقا وسترا وحفظا ونصرا وفتحا مبينا وعلى آله وصحبه وسلم. يا حنان يا منان يا جبار يا منتقم يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا حي يا قيوم بسر وبحق وبحول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله. jërëjëf jërëjëf Kunta amiin yàlla nañu ko teewe déwén yu bari barakallah amiin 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 Kunta Sidi amiin amiin Kunta amiin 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 Kunta Sidi amiin amiin ñu bokk amiin amiin Kunta barakallah jërëjëf macha allah jërëjëf